yéen a ngi ci Aïnoumady TV ba tey ñu ngi ci wàccaayu gàmmu gi di topp rek burdu bi buntu bu nekk ñu ñëw xool nuñ ci gën a mën a waxtaanee la cay njariñ ñu mën koo bokk waaye tam xool nuñ ko mën a coller ak actualité ba kenn ku ci nekk mën cee am defaru ci ak yow ndax liñ ci bëgg ñun Aïnoumady TV mooy ginnaaw wàccaayu gàmmu gi ak burdu bi buntu bu nekk buñ ci waxtaanee ba pare kenn ku ci nekk am noo koy mën a jëlee mu am lu muy doon yokkute ci sa bakkan yokkute ci sa ruu waaye tam yokkute ci sa juddu. Imaam ñu ngi ci ñeenteelu bunt bi fi nga xamante ne nag ci la ñuy ñëwee ci juddu yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Imaam tabaarakallahu ñu ndokkeelaat bu baax ci gàmmu gi ndokkeel àddina bi yëpp ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw pour tabaarakallahu sauver univers bi. wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin juddoom nag ci la ñuy waxtaanee Bushayru dafay màggal judduk yenent bi ndax juddoom ci la lépp xewe imaam laata muy ñëw àddina dafa lëndëm këris lëndamaay bi nag soo koy wax ak ku déggul day jàpp ni lumière bu tàkkul la mais lëndamaay bi mooy xol yi ñoo lëndëmoon ni ci yàlla may ak sellte di sikki sàkka ni àddina bi du continuer nii parce que yàlla xëy na wàccewu fi nit ñi pour ñuy notante yàlla wàccewu fi nit ñi pour ñuy toroxalante mais yàlla wàccewu fi nit ñi pour injustice ki indi loolu nag dindi fi loolu yëpp leeral lépp sa maam Cheikh El Hadj Maalik radiyallahu anhu wax na ko waaw bi laata muy ñëw àddina dafa lëndëm waaye bi mu ñëwee la leeral àddina law lam yaluq fi fadail kawni talaatuhu tabqa albariyatu fi zalma yàlla moo tax juddoom nag dafa am lu mu ci misaal imam Boucher def ni keroog bi yonent yàlla Muhammad gane àddina dafa fekkoon ñoo xam ni imam safara la ñuy jaamu am ñoo xam ne ndox la ñuy jaamu am na ñoo xam ne jant bi la ñuy jaamu am na ñoo xamante ni ay objet la ñu tabax di ko jaamu waaye li màndargaal ni ki fi war a jële loolu yëpp lëndëm yooyu ki ko fi war a jële ñëw na mooy keroog bi mu gane àddina alayhi salaatu wa salaam sallallahu alayhi wa sallam ba pare nag gane àddina ci gane win bu yéeme moo tax damay wax ne Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu ñu ngi sauver univers bi ci transmettre ak partager lu baax jullit day partager lu baax jullit dafay yaatal Mouhamadul Bouchiri je crois que égyptien la dëkk bu ñuy wax Misra xam nga Seydi Hadji Malick sax bokk na ci rendre ko grâce rendre ko hommage Jaksaaw turam dëggantaan Misra la tudd mooy dëkk bi Mouhamadul Bouchra Bouchiru dëkk lépp rek ci rendre ko hommage kon nga yëg ni Seydi Hadji Malick te li mu bind ci gane àddina Sayyiduna Muhammad maanaam soo ko doon màndaxe da ngay wax ni c'est plus large que li Mouhamadul Bouchri bind ndax nee naa la Bouchri ni wannaaru xaamidatul anfaasi min asafin alayhi wan nahru shaahi ayni min sadami am na ñoo xam ne imaam bu ñu xëyoon dañuy dem ci dex gi tuur fa seen soow wala seen deret ñaan seen aajo mu faju moom loolu lañ gëmoon am na ñoo xam ni dañuy taal safara wala ñu taal ay bougie di ko wër di wax seeni wax yoo xam ne du alquran du wax yu kenn mënul xam di ci faj seeni aajo muy nag safara soosu ñu doon jaamu keroog fajar gi yonent yàlla Muhammad gane àddina dañu xëy dem ci safara fekk safara fay te booba fekk na wooteegul màggagul defagul benn jëf jëmmi ganek àddunaam loolu bokk na ci li tax lépp lu fi nekkoon di dox ci lu mel ni wàllu xërëm raaf waaw gis nga moo tax mu ne ka anna ci biir waay wi mu ne ka anna bin naari maa bil maa i min balalin même ndox mi doon bi ñu doon fekk di fa def seen
xërëm yooyu di fa jaamu di ko def ko seen yàlla ndox moom dañu fekk mu ngis xusnan nag ñu am ci gàcce lool ni ñu ko amee ci ndox mi noonu lañ ko amee ci safara bi moo tax mu ne xusnan wa bil maa'i maa bi naari min darami waaye bi mu ñëwee tamit aussi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam première règle bi mu njëkk a samp ci àddina te nit mën ci jariñu xam nga mooy lan muy lan mooy daf fi jële injustice injustice Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu dafa wax ni keroog bi ñu koy jox sunu yaay Alimatu Sahdiya pour mu nampal ko Alima bokk na ci kéemtaanu Sayyiduna Muhammad boobu mi ngi mel ni nga ni tey Mbour et banlieue soit am na dëkk yu jógee Kër Maysa Faye di ñëw biir Mbour mooy capitale bi Mbour moo nekkoon biir Makka ñoom bu ñëwee jigéen ñooñu dañuy ñëw jël si xale yi gane àddina waxaale ak seeni waajur pour ñu jox leen ko ñu dem nampali leen ñu fay leen Alima nag bi mu déparé moom mbaam mi mu yoroon dafa loof amul force ñu jiitu nañ ko fi bu yàgg ba récupérer xaalisu xale borom daraja yëpp bay waññeeku moom muy soog egsi mais fekk Cheikh El Hadj Maay wax na ko ci biir téere bi ni jara nizaa'un kabirun fi kafalatihi wa bil halimati xasal xadru mais fekk nit ki li sa wërsëg kenn mënu la ko xañ dëgg la te jagle bi moom la ko yàlla jagleel mooy Amina bu ñu duggee këram mu won leen sang bi sallallahu alayhi wa sallam malgré dina leen impressionné parce que dafa rafet sa turandoo yàlla bind moo ci daal allahu akbar waaw wal jabinu barqu yalmax maam munaa wi nee na jëba dafa mel ni dafa am benn lumière buy reflété xadduhu bi nuur yastax mu ni lex yi dafa mel ni mooy loolu tubaab yi da defar di ci def ndox muy daw kalma il jara noonu la mel sallallahu alayhi wa sallam waaw bët yi lay weex tal lay ñuul kuk moom sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam parce que dañ ko tus nga la àjjana nag mu soog a ñëw moom sallallahu alayhi wa sallam mun naa wi nee na daawul xaqataay da daan muuñ su bégee waaye iza takallama xaraja nuuran xam nga gars yi boo gisee ñuy monté dans en or dans blanc surtout ñu jógee Makka bu ñëwee ku leen wax rek ñu signe la lépp rek ngir bëgge sang bi sallallahu alayhi wa sallam parce que yàlla moo ko bindee taar boobu ku yàlla bind moo la daaw sallallahu alayhi wa sallam Alima nag bi mu ñëwee mu mel ni presque ñoo fa des ci ay xale bariwul parce que les pauvres ñoo fa des ci zahir parce que xam nañu xale bi moo yor secret àddina ak àlaxira waaye ñoom ñi ngi xool ci zahiru àddina bi ñu jox ko Aminatu yaay ji jël ko jox ko bala ñuy jox xale mu dem dañuy essayer ndax bëgg na ween wi ndax bëgg na soow bi ñu jox ko weenu njëkk bi mu namp ko pour mu namp ko nabi bañ téye ay tuñam lu ñu namp ñu jox ko weenu càmmoñ bi nabi soo ko seex namp Seydi Hadji Maalik ni première réaction bi mu njëkk a def mooy ween woowu am na xale yu nekk ci kër Alimatu Sahdiya ñoom seeni parents fayal nañ leen maanaam justice foofu lay commencé. waaw mooy bul jël loo moomul. allahu akbar. waaw ci kii doog a judd nii mi ngi commencé jàngal humanité bi. waaw al adala mooy maandute. xam nga tey ki ñu dénk entreprise bi am 1000 employés. mu nekk mu organiser ko am chef de salarié am lépp. mais kooku su xëyee su fekkee entreprise bi dana am 5 milliards par année. moom mu xëy këppoo 5 milliards yi kooku tëj na entreprise bi. lorul entreprise bi mais lor na ñi 1000 personnes yi impacté ci entreprise yëpp. réew ma économie ba sax da koy nasaxal. li ñuy wax xaw ma lan deniers publics am na ko tubaab yi tuddee détournement deniers publics mais loolu occidentaux yi ñoom ñooñu ci dugal ci baat yooyu. mais dañ ko bëggoon teg rek fi ko l'islam teg noppal ñëpp. sàcc la rek. su boobaa injustice day jeex kon ku ñu dénk responsabilité. di nga xam ni yow lan moo la war a ci sa société. nga liggéeyal leen ba dërëm boo moomul du sa salaire. wala du sa indemnité ci logement wala ci lu mën a doon. nga bàyyi ko fa. loolu la yent bi jàngale parce que ween woowu am na xale yu seen bàyyi fayal ña nga cay namp moom waru cee namp fayalaguñ ko. mu jël ween wi nga xamante ni xale yi namp ñu ca mu sax ko. moo tax say xaj maa ni lahu bada
fi ibtidaa'il amri gis nga lahu ñeel na ko moom sang bi sallallahu alayhi wa sallam badaa feeñal na ci ay mbiram li ko fi tax a jóg fi ibtidaa'il amri la cay premier acte boo xam ne addina bi yëpp rafetlu nañ ko mooy al adala maadilatun waaw kon loolu la yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne wut si addina gis nga addina boo fi dindee imam injustice dindi fi ku ëpp sa morom doole jaay dindi fi rey bu kenn xamul dindi fi not doomu aadama nit ñi am liberté totale mais pas liberté d'expression wax lu la neex parce que loolu yëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëwoon pour teg règle yooyu pour nit ñi ku nekk mën nga wax sa xalaat diw ànduñu ci politique diw ànduñu ci tarixa gisal par exemple tey Sénégal ni mu tëddee ñii dañu wax ni ay tijaan lañu ñii ne ay murit lañu ñii ne ay xaadir ñii ne ay laayeen lañu mais mag ñi fi nekkoon xam ni ñoo bokk benn mission bu ñuy dox moo taxoon ñu boole seen lépp muy benn tey ki nga bokkul tarixa wala bokku leen diine bu ko takfirloo bu ko yéefirloo bul ko xañ poste bi mu war a liggéey parce que bokkuñu parti foofu la injustice tàmbale moo tax injustice tant que jógewul ci àddina du am stabilité dëgg la yeneen bi nag sallallahu alayhi wa sallam moom loolu la ñëw pour jëlee ko fi moo tax Seex Xaaj Maalik ni bokk na ci li yeewaa Makka ne dëkk bi kat am na gan dañu xëy Kaaba ga imaam ra'at salaasata a'laamin haddin tasabat mashriqi wa maghribi irtasimi ñu teg fa ñetti drapeau yi flotté ci kaw Kaaba gi drapeau yi bii penku bii sow bii ci digg bi ñuy flotté ñu ne dëkk Kaaba gi am àddina bi am na gan de mais li leen gën a impressionné xam nga mooy lan mooy ñoom waa Makka ñu yëg ni boo gisee Kaaba gi imam at bu jot yàlla def déclaration ni wa azin fi nnaasi bil ajji yaatuuka rijaalan wa ala kulli daamirin yatiina min kulli fajjin amiqin li yashhadu manafia lahum loolu ma nga sosoo keroog ba yenent bi gënee àddina imam kon judduk yenent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la Muhammadul Bushiri di wax ni abana mawliduhu anti bi unsurihi maanaam leeral na xel yi leeral na goxi àddina dindi na fi lëndamaayu ñàkk jub dindi na fi lëndamaayu réer loolu yëpp Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam génne na ko fi moo tax Seydi Hadj Malick moom day célébrer rek naissance bi le jour du naissance mais tous les jours Maodo daf koy célébrer parce que daf ne wa aamun summa shahrun summa yawmun ata fiil huda xarnul xuruni gis nga ataa dikk na fii ci at mi ataa dikk na fii ci weer wi ataa fii dikk na fii ci bés bi à chaque jour kan moo ñëw mooy alhuda ki nga xam ne moo installé njub ci àddina bi waaw moo tax yàlla ne ko sallallahu alayhi wa sallam wa innaka la tahdi ila siratil mustaqim yow yaay orientation bi yaay orienté gaa yi yow doxal rek daagu gaa yu daagu imam topp sa ginnaaw kooku la ñuy bàkkee la lumière des lumières yeneen bi alayhi salaatu wa salaam ndax kat boroom xam-xam ba nee na nit ki boo koy way bul tëb rek doj ca moom amal feneen foo koy jaar ci ay jaaruwaay yi nga xamante ni foofu ngay wër ba na ngay accès ci moom ñi ngi dooree ci poésie waaye tam mu mel ni kuy labat nit ki ci cofeel ba nga xamante ni moom nga am ci moom ñëw ci li nga xamante ni mooy dànkaafu ga muy dànkaafu li nga xamante ni mooy bakkanam ak di ko yedd ngir mu xool naka lay mën a waajale boppam ngir mën a jëm ca yoon wa gën ca yàlla borom bi subhaanahu wa taala dem ba toll ci di tagg yonent bi ci ay jikkoom léegi nag ñu tolloon ci ñeenteelu bunt bi nga xamante ni moom mooy juddoom ak la mu soppi ci environnement bi ci xaalam ji waaye tam la mu soppi ci adduna bi ak univers bi di wane rek ni kenn du Cheikh Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu moom mi xam dëgg dayoo yonent bi alayhi salaatu wasalaam bokk na ci li tax mu daal di rek woote burdu ak gàmmu lépp ci wàccaayu juddu yonent bi alayhi salaatu wasalaam la ca nekk ci ay ngëneel ak ca wàccaay ba ak lu jëm ci juddu yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu rek moom la ñu nekkoon di ko teewlu muy seen ñeenteelu buntu ci burdu bi jaajëf leen bu baax a baax ci seetaan bi di leen jox dig daje incha allah suba ci juróomeelu buntu bi lépp rek ci Aynou Mane TV. ma
salli wa sallim daayiman abadan yal nañu yàlla fayal Cheikh Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu moom mi amul lu dul benn kàddu fas yéene koo wax ci genn guddi muy guddi juddi yonent bi alayhi salaatu wa salaam seen chaîne Aynou Mady TV fas yéene amal ay série d'émission jagleel ko wàcc ay guddi gi àndaale ak bés bi ñuy door burdu bi bunt bu nekk ñu def ci émission bu spécial firi ko ci nam gën a yaatoo ba kenn ku ci nekk xam bunt bu ci nekk lan lañ ciy wax noonu la ñu fas yéene àndee ak yéen ba fukki bunt yépp mat ñu def plateau spécial ci bésu noppalu bi waxtaan naa ne ci thème bi xalif général Serigne Babacar Sy Mansour indi ci gàmmu 2025 bi di ci ànd ak El Hadji Pa Abdou Fati Niang Mouhamed Ndiaye ak oustaz Saliou Diouf wàccaayu gàmmu 2025 ci Aynou Mady TV fukki buntu burdu yépp ñu def ci ay waxtaan yu gën a yaatu nampatal bépp jullit ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp kuy annonceur wala nga bëgg a fësal say produit mën ngaa sponsoriser émission yi ci kaw boo wootee ci 77 248 28 67 77 248 28 67